wa barakaatuh. Mbokk julli di fàttali sama bopp di leen fàttali xadiisu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, benn xadiisul qudsi boo xam ne Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko solo. xadiisul qudsi yu suñu borom bi subhaanahu wa taala di wax yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltu baynakum muharraman fala tazalamu. suñu borom bi subhaanahu wa taala ne yéen sama jaam ñi def naa tooñ mu di loo xam ne lu xaraam la ci man, def naa ko itam lu xaraam muy seen diggante. maanaam nu jullit warta tooñ mbokkum jullitam. al muslim axul muslim laa yadlimuhu wala yaxduluhu wala yakdibu kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. te mbokk jullit yi xam ngeen li xew Sénégal fan yi tooñaa ngi mënu ko weesu, tooñaa ngi mënu ko weesu, ñàkk maadu dëgg-dëgg fa la yam. sunu mbokk mi nga xam ne muy tudd Maam Ngor Njaay, am ñoo xam ne ñu ñoo communauté laayeen porté ko plainte dig arrêté ko ndax lan? ndax défendre waxu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wax dëgg yàlla kay ki nga xam ne moo sosal yàlla fen moom la ñu war a jàpp tëj, waaye koo xam ne dafa taxaw di défendre qaala allahu qaala rasul, wax dëgg yàlla koo kenn waru koo def dara, kenn waru ko wax dara. ku taxaw képp koo xam ne yaa ngi woote woo yonent ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nas Quraan moom moo indi na yéeféer nga, hadis indi na yéeféer nga, ndax weddi nga yàlla bu mu jeex tàkk. yàlla moom moo wax ci alquran ci téere bu tedd bi, maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin wa kaana allahu aliman hakima. Muhammad nekkul bàyyi kenn siin, waaye lay mbir kay que ne yàllaa ko yónni te mooy mujjanteelu yonante. yàlla nag lépp xam na lépp, dara umpul borom bi subhanahu wa taala. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa nabiya baadi, amul yonent sama ginnaaw. mu dellu waxaat bokk na ci ay turam al aqib mooy koo xam ne kii moom moo mujj, amul beneen yonent buy ñëw ginnaaw moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ci sunna, Qur'an leeral na que ne man iddaa nubuwata baadahu fa huwa kaadibun fi maddaa wa kafara man saddaqahu wa tabaa. képp koo xam ne woote woo nga yonent, woote nga ci ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam, woote nga ci fen, te yéeféer na képp koo xam ne dëggal na la dellu topp la. kon Maam Ngor téye biñ ko téye du téye légal, du dëgg. moom moo def taxaw di défendre yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. waaw kon dëgg-dëgg tooñ munta weesu